dal leen ak jàmm ñu xëy taaxaan yéenekaay xëyndoo daanaka ñoom ñëpp naka la ñu xëyee keroog samedi ji naka moom la yéenekaay yu bëri dal de xëyee naka ubbil yéenekaay Sud Quotidien ne élection présidentielle yi waru amal ci février 2024 gi de Macky Sall annulé na lépp naka Macky Sall dal dinaa fomm lépp naka ajal na lépp yéenekaay yu bëri xëy nañ koo dikkaan nee na décret 2022 naka bu 29 novembre 2023 aju nag ci convocation corps électoral bi abrogé nañ ko nag assemblée nationale fixé na le cap naka ci 25 août 2024 rassemblement bu opposition ni ki démb naka daj nañu dëgg nag ndax ay lacrymogène ni ki démb naka ñu dajee foofee ca Saint-Lazare bëggoon a naawlu ak a naqaru wala sax tàmbali ab campagne waaye naka alkaat yi mayu leen dara ay garkanaan lacrymogène naka lañ leen joor naka bu ñu dal dee daw ubbil yéenekaay bi moo ngi nettali nee na ci boobee jamono Walfadjri moom coupé nañu signalam ba noppi naka licence am ba nañu ne ko foqat ñangum source aané dos au mur Macky Sall moo ngay résister le gaz nag Anta Daouda ak Mimi Touré ñoom ñëpp naka fintooni lakk nañu seen bopp ni ki démb lañ leen acculé naka dëkki gannaaw ba ñu amal ab rassemblement naka yéenekaay bi di yor di kat naka ci coup d'état constitutionnel Karim Wade le propose waaye naka Macky Sall imposé na ko nit ñi yéenekaay bi ne Macky Sall fexe na naka ba imposé la mu bëggoon moo di dàq élection yi te doola dem la tax kon ba l'observateur di kat ne sale image naka gannaaw ba Macky Sall génnewaatee beneen décret boo xamante ni si dafay niinal élection yi waroon amal ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février dialogue national le gros risque naka di opposition ak Macky Sall assemblée nationale ñoo nga war a càmbar naka ab proposition de loi boo xamante ni si daanaka amul dara lu ci baax projet de rejet naka yéenekaay bi ne présidentiel au moyen d'août amendement d'une rallonge de 2 ans yéenekaay bi naka fi ñu tooni 1 an boo xamante ni si bëgg nañ ko yokkal Macky Sall le quotidien yéenekaay di kat ci annulation présidentielle bu 25 février le sale coup de force les raisons évoquées par Macky Sall commission des lois validé na proposition yokk si juróom benn weer naka ci mandat présidentiel naka plénière boo xamante ni ki tey ji ñoo ngi koy séentu foofee ci assemblée nationale ay opposants yi nga xamante ni taxaw nañu ngir attaquer ci décret boobee ca cour suprême Macky Sall moo ngay yeesalaat naka ne confiance bi nga xamante ni si am na ko ci Amadou Ba ni ki démb naka Dakar yéenekaay bi ne tàng na jër si jët la démocratie fi ñu tooni démocratie bu ñoo ngi koy ñëw gatti naka di ko salfaañe violence affrontement ni ki dem moo al dee am dëgg nag Walfadjri yéenekaay moo ngi xëy di nettali Abdou Latif Coulibaly moom gedd na dal dee dem Mimi Touré ak Anta Babacar Ngom ñu arrêté leen ba noppi ñu bàyyi leen Idrissa Seck naka moom kenn déggu ko kenn waxut ci pression internationale bi nag am na ci kaw Macky Sall Walfadjri moo ni waxee le Sénégal face à lui-même fi ñu tooni naka Sénégal ak boppam jàkkaarloo naka yéenekaay bi xëy nataal naka ñoom juge yi naka juróom-ñaari juge yi faree ca conseil constitutionnel ak Macky Sall président Macky Sall annoncé na nag ab justifie report bi nga xamante ni si moom la amal ci élection présidentielle ab yoon wu gudd te bari xaaxaam yéenekaay bi xëy na ko nettali manifestation jafe-jafe ay joote ay bari yoo xamante ni si ànd na ci yéenekaay bi ne église moom ànduñu ci communauté internationale fi ñu toon yi ñoo ngi taxaw temm naka di tiit du ti nar a xew Sénégal le Sénégal dans tous ses états fi ñu toon yi Sénégal naka buujoon a dëgg gannaaw bi mag dakkee élection yi la présidentielle reportée Sinji Macky Sall naka moo ko dal di amal direct news nee na plaidoyer Aïssata Tall Sall naka xëy na koo fësal ci rapport boobu nga xamante ni si moom la ñu amal ci assemblée nationale lum ci doon ne bés bi la journée lii coup de taille dëgg la lii kenn musu koo gis kenn musu fee am dàq élection te Macky Sall naka def na ko waaye naka coow la naka moo ngi wéy di desandi ndax la ca wuri naka ci tund loolu naka jeexagul suite ak rapport présidentiel naka la violence replonge dans la violence fintooni naka Sénégal soobu na ci violence boo xamante ni si kenn mu ne su koo wax kenn mu ne su koo dégg kenn mu su koo gis ndax li Macky Sall def musit fee am 24 heures yéen kaay ne détonateur d'une indignation générale fintooni li Macky Sall def naka daanaka moo dal dee yee fitna woo xamante ni si kenn xamul nag fa muy mujjee ci réew mi lii quotidien xëy dalal Abdou Karim Fofana moom la mag la mu wax ci biir yéenekaay bi moo di rapport boobee ñax ñu wax ci élection présidentielle boobee fi ñu toon ni assemblée nationale moom rek moo war a décider ndax loolee moom danañ ko acté am déet waaye turbine yéenekaay bi ne loolee moom du lu ko jaaxal élection yu dàq naka kañ lañ koy amalaat élection reporté naka fi ñu toon ni ñu ne naka 25 août lañ ko fas yéene am Washington ak Paris ñoo ngi surveiller Macky Sall nee na ci atum 1963 ba léegi nag amul benn yoon boo xamante ni si mos nañ fee dàq élection présidentielle candidat yi en campagne ñu gazé leen ca Saint-Lazare naka bu ñu wex xat nag Aminata Touré ak Anta Babacar Ngom ñu arrêté leen laataa ñu leen di bàyyi boobee jamono Walfadjri moom ñàkk nañu seen ko signal l'info yéene kaay ne lu si munti xew Macky Sall jël na virage boo xamante ni si virage bu dangereux la ndax itam loolee dina ko jig am deet lu mu ci doon ne yéene kaay bi xëy na koo fasal lii li fi Macky Sall def naka mosut fee am réew maa ngoog li fi mësta am rek kay la Macky Sall def ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg